andi masu daw mbolem mu kéme sa bu nekk am assez vaste melne yaakaar naa xew-xew bi ñëpp moom jot nañ ci wala boog li ëpp ci nit ñi jot nañ ci ndax bi ay côté yi 2 matin ba ni 8 di jëre masque mi ngi tàkk am na ci xëy na du lépp waaye am na ci côté bu baax mi ngi tàkk tàkk ko méttee méttee nag métti kon dañuy daal di mas taw rek képp koo xam ne moom awoon nga ca place wala sa mbokk am ca place rek et jàpp naa ne sax moom waaw jàpp naa daal du ñàkk ni ñu ci bare bare seen mbokk am nañ fa place kon ñu ngi leen mas taw di ñaan yàlla tamit mu wotee leen leneen loo xam ne mooy gëndal foofu ndax yàlla xam na ne métti na koo xool ne rek da sa yaram di daw rek di nga xam ne lii métti na trop ndax yaakaar naa alal ji bare yàqu na sànq rek maa ngi gis ay photo yoo xam ne yaakaar naa ab xaalis bu ñu dencoon la boo xam dafa lag nga xam ne takk bu bari la nga dafa ñuul cook kon loolu métti na waaye nag mu ngi rek mooy toog muñ ndax wasbir inna la maha sabirin yàlla moo bind ñëpp itam moom jaami itam lu ko soob rek da koy def waaye benn dénkaane bu ndaw rek bu ñuy def boo xam ne commerçant yëpp lañ koy dénk mooy nañuy fexe ba alal lépp loo ci war a génne nga génne ko rawatina asaka li nga xam ne àq yàlla la nga xam ne moom moo ko moom saa yoo liggéey am at te sa alal mat nisaab la cee àq yàlla ngel la waaye génne ko ci biir alal ji nga joxe ko loolu moom ñu ngi koy dégg ñëpp ndax soo ko defee rek yàlla mën na koo barkeel itam lu ci bare bare mën na la cee musal.